mais Sonko de ku ko bañ boya boo nga tëdd nelaw yi te xam ne li ko yàlla defal moom ci yàllaa ko def ci jëmmam Sonko man ak ci alxuraan damaa mas a wax ne Sonko am na yàlla def ci moom te gisuma la koy dindi ànd leen nag Sonko liggéey réew mi jëm kanam nañ ànd ak moom liggéey ànd ak Diomaye liggéey réew mi jëm kanam wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi bàyyi xel Sénégal Média sunu yitte ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci bàyyi xel ak topp bi nga xam ne nii yeneen koy topp seen site bi nga xam ne mooy le site des patriotes di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci baax di leen wax continuer leen di abonné partager like ndax seeni mbégte rek saa su ne mooy sunu fierté dañ ñëw rek def benn jàngat bu ndaw ci kàddu yi son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb rek doon dajeek presse nationale wala boo ko ñu naan ko presse bu Sénégal doon yiy yàbbi rek jëm ci tolluwaay réew mi ak diir bi nga xamante ni nekk na fi ak gouvernement lan rek la ñu jotoo def ci mim réew di Sénégal mu laajoon ay leeral yu bari ndax interprétation yu bari na ci ñenn ñi nga xamante ni daanaka rek mën nañu wax ne ci ay tappale ak ci njuuj njaaj la ñu nekk saa su ne rek dañuy daal li gàllankoor li nga xam ne moo di liggéeyu son excellence monsieur le président de la république parce que bu ñu demee bay àdduna son excellence monsieur le président de la république bu ñu ko faleek léegi daanaka France daal di xëddéem defu ko ci bopp réew mi dama ne loolu du lenn lu du ko iñaan ak soxo waaye ñu koy wax du ñeeni rek ñu dut jegeñaale Macky Sall mi nga xam ne ni moom la ñuy fi déjjatee rek le 24 mars bi nga xam ne ni moom la ñu génn sénégalais yëpp mer ndoor rek 54% des sénégalais yi wooteel ki nga xam ne moo di son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ñu jaarale ko rek ci kàddu ki nga xam ne mooy son premier ministre di Ousmane Sonko ñi ñëw rek ci kàddu yooyu son président de la république loolu bokk son excellence monsieur le président de la république ginnaaw bu muy si kàddu yi njëlbeen rek ginnaaw bu mu jaajëfalee sénégalais yi am mbégte am kontante bu baax ci nekkin bi nga xam ne nii daanaka sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel réew mi waaye mu ngi leen ci sant bu baax waaye tamit ñaan ci nawet bi nga xam ne moom la ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin mu nekk nawet bu barkeel nawet boo xam ne nii ndox mu neex lay indi waaye ndox mu xam ne nii ndox mu yemamaay lépp rek mën a yemb ci biir nawet bi di ñaanal nawetu jàmm rek sénégalais yëpp dund ko ci jàmm moom président de la république doore na ay kàddoom jëmale ko ci situation bi nga xam ne nii moom la réew mi doon dund ginnaaw métit yeeg gàllankoor yeeg fuq yeeg yu si bari daal moom président de la république ñaawlu woon na ko bu baax a baax moom président de la république ñëw rek ci ay kàddoom bokk na ci yenn yoo xam ne nii daanaka rek ay nit ñu ngi doon toog ci plateau yi doon ko xamal ne daanaka rek wàññi ak yokku daal moom la ñu man wàññi gi daal wàññi li nga xam ne moo di dund gi daal nekk loo xam ne ni gouvernement bi digoon na ko Sénégalais waaye mënu ko moom président de la république doon laaj rek ña nga xam ne ni ñoom la doon séqal kàddu yooyu rek ne leen ndax wàññi nañu wala wàññuñu yaakaar naa wàññi mujj na am ña nga xam ne ni ñoo doon président mënul wàññi li nga xam ne moo di dund gi en tout cas mu néew mu bari rek am na lu mu teq ci dund gi am na ñoo xam ne ni yëkk nañu seen bopp ci mi réew di Sénégal ña nga xam ne ni ay tappalekat lañu nag loolu duñ ko mos a gis ci seen i gët moom président de la république nee na ko wàññi ko rek du yem foofu ndax saa su ne rek nu ñu gën a avancé rek chaque jour rek ñu ngi seet yan firnde wala boo ko yan yoon la ñuy jaar rek ngir gën a wàññi li nga xam ne ni moo di dund gi ci mim réew du Sénégal ba mu yéewandel ci ñëpp ba mu tolloog ñëpp moom président de la république ma ngay wax ca li nga xam ne ni mooy wàllum agriculture bi nga xam ne nii suubu nañ ci ak effort yi nga xam ne nii moom président de la république def na ko ak par rapport ak gouvernement yi nga xam ne moom lañ fi jógee moom ñoo fi jógee moom président de la république c'est la mu nemmeeku bu baax fan li nga xam ne moo di financement jëmale ko ci engrais bi daanaka rek lañ daan nemmeeku ci yeneen li nga xamante ni moom mooy gouvernement yi fi nekkoon seen financement rek daan na toll ci li nga xam ne moo di wala bokk la nga xam ne ni moom lañ doon jagleel baykat yi doon na toll ci 35 000 tonnes ren nag ñu jël li nga xam ne mooy 70 000 tonnes yokku ko 22% si prix bi moom ki nga xam ne moo di président de la république yokku rek li nga xam ne moom mooy lañ daan joxu ci wàllu engrais li nga xam ne moo di baykat yi en tout cas jël ci ay matuwaay bay fay bor yi nga xam ne ni moom la ñu ameloon banque yi nga xam ne ñoo ŋànkoon wàllu mbay mi ci mim réew du Sénégal def ci lu bare bari bokk na ci li nga xam ne moo di yokku financement bi nga xam ne moom lañ doon def ci li nga xam ne moo di 120 milliards
milliards yi nga xam ne rek def nañ ko ci li nga xam ne moo di mbay mi moom président de la république malgré jafe-jafe yi nga xam ne ni fekk na ko ci réew mi rek yokk na ci def ci li mu mën ak li mu mënul lekk ngir sénégalais yi nekk ci jàmm. wàllum fiscalité bi maanaam wàllu impôt yi nga xam ne ni daanaka son excellence le président de la république la mu ci xamle rek nee na amuñu kenn koo xam ne ni ñu ngi lay protéger te loi bi mayul kenn koo xam ne ni war nañ laa rek may li nga xam ne moo di impôt ndax état fan lay jëlee li nga xam ne moom lay def ci gafagam bokk na ci impôt yooyu. comme le président de la république nee na képp koo xam ne mu ngi doon fay li nga xam ne moo di impôt ñu ngi leen di jaajëfal di leen encourager rek ngeen gën a fay waaye képp koo xam ne ni jàppoon ngeen ne yow daanoo fay li nga xam ne moo di impôt ne moom président de la république nee na loolu jeex na fi tàkk désormais ñëpp rek ñooy fay li nga xam ne moo di impôt muy neex muy naqari rek ñëpp rek dinañ fay impôt kenn ku ne rek li ci war rek dinañ ko ci def ba mat sëkk ñu ci fayul nag lànk na dina fay président nee na rek loi bi am na leen rek loo xam ne nii may na leen ko te bëgguñu fa yegg ak ñoom ko ñuy ñaax ñëpp rek ngir ñu ñëw rek fay li nga xamante ni moom mooy bori ñenn rek si ay tappalekat doon nañ wax li nga xam ne ni moom mooy dëkkuwaay yi nga xam ne moo di président de la république son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay xam le ne ginnaaw bu ñu sóoboo ci élection yi ba dem ci li nga xam ne moo di voté yi moom mi nga xam ne mooy parti bu mu àndal ak coalition ya mu àndaloo rek ñoo jël dogal rek ne bu ñu bëggee suivre li nga xam ne mooy résultat yi normal dañuy génn dañuy wut benn hôtel boo xam ne ni fa la ñuy dem rek dallu fa xool bu baax li nga xam ne ni moo di résultat yi ginnaaw bu ñu engagé wu rek jël seen hôtel doon ko fay ci seen xaalis yi bopp muy parti bi nga xam ne moom la ànd doon Pastef les patriotes ak coalition ba nga xam ne moom lañ àndaloon ñoom dañoo xëroon rek ndax lépp dañ ko boonoo jël au sérieux moom président de la république rek ñu daloon rek demoon ci benn hôtel rek doon fa fay li nga xamante ni doon toog rek ngir xoolaat bu baax li nga xam ne moo di résultat yi ginnaaw bu résultat yi commencé daanu son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay xamal rek ba sénégalais xamee ne rek moom mi nga xam ne nii moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la sénégalais fal dafa am beneen sécurité boo xam ne rek commencé na ñëw ngir def li nga xam ne moo di sécurité bokkoon na ca bëggoon naa dem ca la nga xam ne ni moo di famem waaye dafa mel ni sécurité bi nga xam ne moom mooy sécurité état rek daf ko lànkal parce que lépp rek dañ ko bëgg a teg ci yoon bi nga xam ne ni yoon buy ak yoon bi nga xam ne ni dañ koy matale léppam li nga xam ne moo di wàllum sécurité moom président de la république ba tax na dañ ko gàntaloon rek li nga xam ne moo di demam kër ga du lenn lu dul sécurité ba nga xam ne nii moom lañ ko bëgg a defal la moom président de la république la ko sécurité ba xamal rek mooy que ne yow dootoo mën a dëkkee fi nga xam ne moo di sa kër ndax dañuy bañ ñi nga xam ne mooy say dëkkandoo ak ña dëkkee sa kër ga rek fitna ga nga xam ne nii moom lañ leen tegale wala boo ko dem ak dikk gi daal doo mën a nekk ci biir foofu moo tax it dañ lay éloigner nga dem dëkk foo xam ne nii yow di nga fa mën a dëkk stablement sa dëkkandoo yi nekk ci jàmm moom président de la république ba mu ko xamee rek moom président de la république ma ngi ñooy xamle ne ba ñu demee sa hôtel Azalaï moom président de la république ma ngay xamle rek ne hôtel bi nga xam ne nii moom mooy King Fahd Palace am na bërëb boo xam ne nii président moo ko moom saa su ko neexee rek mën na faa dem dëkk waaye daanaka rek du koy fay si la wax sécurité bi rek nu mu gën a gaaw rek nañu déployer dem fa nga xam ne nii moo di King Fahd Palace ña nga xam ne ni ba tey ñu ngay laajte ba xam président moom ma nga dëkk si la nga xam ne nii moom mooy hôtel yi ba dem président ne leen ay semaine a ngi nii rek mën naa lay wax ne dëkk ci naa fi nga xam ne moo di palais de la république dafa am yenn chantier yoo xam ne ni wala bokk yenn ci ay defaraat yi nga xam ne ni moo amoon fii ci palais de la république ndax président yi fi daan dëkk papa yaay doom la woon ay man mii nag dama rax ba yegg ca lool ndax dama di papa di yaay di leneen ak leneen ndax dama di borom ñaari jabar moom président de la république moo koy xamle rek ci jano bu mu janoon rek journaliste yi nga xam ne ni ñoom la seqaloon li nga xam ne ni moo di yoon wi moom président de la république ci wàllu justice ba ngay xamal ne daal réew mi daal dinañ fexe ba nga xam ne ni kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey rek dina jaax ci mim réew bi justice bi tëddee njaaxanaay yi tolloo ak ñëpp moom président de la république moo koy xamle moom président de la république ma ngi ñee xamal ba tey ci wàllu li nga xamante ni wàllu politique fonds politique yi nga xam ne ni daanaka rek dañ koy nemmeeku ne président moom lañ ko jagleel moom président de la république lam ñuy xamal sa fonds politique yooyu daal nee na daal moom amul lenn loo xam ne rek fekk na fa fourage daal di xëdam lépp rek la gaa ñi raatale Macky Sall ak i gàngoroom rek bàyyi wuñu fa lenn waaye ak yeneen i ñaawteef yoo xam ne rek moom Macky Sall mu ngi doon ko def ngir gasal ndëgg sërëx li nga xam ne moo di gouvernement bi booba bokk na ca li nga xamante ni mooy
mooy yokk ay salaire, bokk na ci li nga xam ne moo di signé ay convention, bokk na ci lu bëree bëri loo xam ne ni rek gouvernement bi fi jóge doon na ko gasal li nga xam ne moo di ndëgg sërëx ba ci courant bi nga xam ne nii ñoom buñ ci jàpputoon tey ji dëkk baa ngi ci xuy xamec ba tax na ñoom ñi def ci effort rek waaye lépp rek le président sortant rek moo doon ko gasal kamb, waaye kamb googu daal moo dinañ kaa suul ba yegg ca lool moom kaa ne moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ba tey moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay wax ci li nga xam ne moo di wàllum agriculture, ba tey bàyyi ko ndax bokk na ci li nga xam ne ni moo ko gën a ñor ci li nga xam ne ni moom moo di ndax bay dunde daal ñor na ko ba yegg ca lool. bokk na ci secteurs yi bari moom président de la république bëgg nañu jàpp si ba développé ba yegg ca lool ba nga xam ne ni Sénégal dootu amati benn jafe-jafe ci wàllu bay ak dund, ndax lépp rek ñu mën koo bay ci mim réew di ko dundee ci mim réew. moom président de la république ba tey ci wàllu li nga xamante ni moom mooy employabilité bi nga xam ne ni moom moo di wàllum jeunesse bi, moom président de la république mu ngi ciy bàyyi xel bu baax, nekk na lu ko yitteel ndax xam na ne li participer ci li nga xam ne moo di falom nekk fële ci palais de la république bokk na ci ndaw ñi def nañ ci lu bare bari. moom président de la république tax na ma ngay bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne moo di ndaw yooyu nga xam ne ni ñoo doon ko topp saa su ne rek ngir bëgg rupture, ngir bëgg changement ci mim réew di Sénégal. ba tax na saa su ne rek ma ngay seet yan yoon yan pexe lay def rek ngir ndaw ñooñu rek am liggéey. ba tax na bokk na ci wàllu formation, bokk na ci wàllu secteur primaire ak secteur informel, yooyu yëpp ñu ngi seet nan lañ koy reformuler rek ba ndaw ñi kenn ku ne rek nekk ca la nga war a nekk, kenn ku ne rek bañ a nekk di taxawaalu. président de la république bokk na ci li ko gën a ñor. moom président de la république ca lam ñu xam leen nee na daal nga nekk ab président de la république wala nga ñàkk nekk président de la république, nga gis say ndaw di fipp rek jëmali ci li nga xam ne mooy wàllu géej gi, nekk na loo xam ne ni da lay métti ba yegg ca lool. même bu ñu nekkutoon président de la république neexuñu benn yoon. ndaw ñooñu nag di fipp dem ci li nga xam ne moo di wàllum Europe, ba ñu fa demee tamit ba tey bay rek lañ fay def. kon ñu ngi fexe ba li nga xamante ni wàllum mbay mi dinañ ko yaatal ba kenn ku ne rek gis ci sa bopp. moom président de la république ba tey mu ngay ñëw ci wàllu justice, nee na en tout cas question bi bari na li muy ñëw boo yegg ca lool, ndax justice ci wàllu ñi nga xam ne ñuy ñoo fi dee wala bokk ñi nga xam ne nii mois de mars xew-xew yi fi jaaroon ak yenn ci ay ñaawteef yi nga xam ne am na ci réew mi. moom président de la république nee na en tout cas justice dina nekk ci lépp. li ñu bëgg rek mooy justice bu libre bu transparent bi nga xam ne nii képp koo xam ne ni war na laa teg loxo rek mu teg la loxo. bokk na ci rapport yi nga xam ne ni moom le corps de contrôle yi di génne président de la république moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na loolu yëpp dinañ ko sàllu. li fa am liggéey bu ndaw rek bi nga xam ne ñu ngi koy mottali, ndax fii ak ay fan yi néew rek li nga xam ne mooy wàllu justice bi dina am ay tëb, dina am ay ñi nga xam ne ni kenn ku ne rek dina la affecté. liggéey bi commencé door na mu war a ni ko Sénégalais yi bëggee. moom président de la république ma ngay wax ci problème mu li nga xam ne moo di assemblée nationale, coow lu am diggante le premier ministre ak l' assemblée nationale. moom président de la république nee na man noppi moo ci benn yoon ba nga xam ne ni assemblée nationale amul ay charte, kenn ku ne rek xam na ko, waaye le premier ministre rek dafa am ku ko interpellé to benn ministre ne ko nag assemblée moom daanaka rek mën nga faa bañ a teg sa tànk ndax règlement ba sarlawut ak yoon. moom kenn moo di premier ministre ba tontu ko rek loolu rek moo indi coow la. waaye premier ministre la mu leen xamal ne bu fekkee ne changé wu leen li nga xam ne moo di règlement assemblée nationale, dinaa woote ci penc mi rek ay boroomi xam-xam yu bari rek dina ñëw teewe ko, te bu ko boobee Sénégal yëpp dana ñëw teewe ko, ndax bu baax lépp rek dina mucc ay ñu def ko nu mu ko war a defee. moom président de la république dox na ci ay tànk jàmm ci digganteem le premier ministre di Ousmane Sonko mi nga xam ne moo lëmbee réew mi nga xam ne ni Ousmane Sonko mi nga xam ne ni gaañ yi daal moom lañu ŋànk rek ne duñ ko wàcc benn yoon. ñi leen di xamal rek li mën a am rek ci réew mi rek Ousmane Sonko la, ndax tey jii bu mu njaamel gi bu ñu ko daggee rek c'est grâce à Ousmane Sonko. kon Ousmane Sonko caaye la ak mbubu ci li nga xam ne moo di gouvernement bi. ña nga xam ne nii tamit moom président de la république ma ngay xamal ña nga xam ne ñu ngi bëgg a dox ci digganteem ak le premier ministre di président Pastef les patriotes Ousmane Sonko. nee na ñooñu mën nañu noppalu de, ndax mën nañu noppalu sama diggante ak Ousmane Sonko du tey, yàgg na lool la. Ousmane Sonko mësul nekk sama xarit nag, waaye ginnaaw bu ñu nekkee ci kaso gi doon waxtaan ay diir ba war a génn rek ci la ñu nekk ay xarit. lii lépp gaa ñi di waxtaanee rek waxtaanee nañ ko ci kaso gi ngir moytu ko. moom président de la république mu ne bu fekkee ne am na ay sénégalais yoo xam ne am nañu yaakaar ne mën nañ maa pousser
ba ma am beneen gisin ci ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko dama ne ñooñu mën nañu dem noppalu ji ndax loolu daal buñ ko yaakaaree dinañ maxee fa nga xam ne ni fa la ñu toog di xaar loolu ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko def naa lu ne 10 ans maa ngi koy xeex ngir fal ko waaye ba tey mënuluma ko dara mënuma ko fal moom ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci ay semaine rek la joxe ndigal ngir ñu fal ma rek ñu fal ma kooku nekk na ko xam ne ni ku may bàyyi xel la bu baax a baax te teg ci beneen bu mu ci mën a teg rek moom président de la république ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko en tout cas mu ngay liggéey bu mucc ayib lépp li nga xam ne ni maa ngi koy doxale jàpp naa la ci lu bari rek moom Ousmane Sonko mu ngi ciy jàpp bu baax a baax ba tax ne bu ma génnoon réew mi sax sama xel day dal ci téye bi nga xam ne ni mu ngi ko téye gouvernement bi moom ki nga xam ne moo di président de la république son excellence monsieur le président de la république ma ngay wax si jaar-jaar 2021 ak 2023 ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a jàppalu ak li nga xam ne ni moom la ko protection ba ko président Ousmane Sonko bëggoon def lépp rek mu xamal ko nekkoon rek ci jihaat la ñu nekk kon lépp loo xam ne nii war nañ ma kaa teg rek dama koy nangu boo ñëwee sama kër rek man teemaa dem jébbal sama bopp rek justice ndax dama bëgg rek lépp nekk ci jàmm moom président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na daal diggante moom Ousmane Sonko mindeefam yàlla muy dund ci kaw suuf daal mënta jaar seen diggante du samay kàddu moom ki nga xam ne moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy xamle ñu dem ci wàllu li nga xam ne ni mooy wàllu magistrat bi ba tey ci wàllu magistrat yeeg ci wàllu conseil wala bokk ci wàllu li nga xam ne moo doy conseil magistrature bi nga xam ne nii daanaka réforme yi ñu ngi doon ko def fan yi nga xam ne nii moom la ñu génn ci ay weer yi nga xam ne moom la ñu génn daanaka rapport ba rek li ci des bareetul ñu ngi ci di saytuwaat ngir justice bu transparence justice boo xam ne nii dina yem ci ñëpp justice boo xam ne du am kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey moom président de la république nee na ma siégé ak ma ñàkk a siégé loolu daal amul lenn loo xam ne am na ci solo mais en tout cas lu ñu bëgg rek mooy justice bu transparence justice bi nga ni Sénégalais kenn ku ne rek dina ci gis sa bopp na nga ca war a gisee ci la nga xam ne ni mooy sa bopp ba tax na moom mu nekk ci biir magistrat yi wala boog mu ñàkk faa nekk daal dara rek du ci changer lenn loo xam ne ni mais en tout cas ñoom magistrat ci boppam ñoo bëgg mu toog lenn li nga xam ne ni mooy rapport ba la ca des daal moom dina ko lire li ci mënta am rek Sénégalais dinañ xam ban position la ciy jël moom kenn moo di président de la république ndax dafa bëgg justice bi nekk justice pour peuple bi nekk justice boo xam ñëpp bi la fi nekkal la déclaration politique générale moom kenn moo di président de la république nee na constitution bi tënkul benn yoon en tout cas daf ko wax rek war ngaa mën a def sa déclaration de patrimoine waaye ba tey ji ministre yi ay weer lañ leen tënkal moom nag kenn tënku ko ci lenn ba tax na saa yu ministre yi jógee rek dem defi li nga xam ne moo di seen déclaration de patrimoine moom ki nga xam ne moo di président de la république yoon may na ko moom it mu jóg dem defi déclaration de patrimoine ñu publier ko ak ñu ñàkk ko publier moom daal fu yoonam nekku ci ndax la ko waroon def na ko def na déclaration de patrimoine en tout cas dara changé wul ci ay biam dara changé wul ci ay li nga xam ne moo di rapport moom ki nga xam ne moo di président de la république ci wàllu inondation bi nga xam ne nii ñu ngi koy nemmee ko ci réew mi nee na état bi nga xam ne nii moo fi jógee daanaka rek 700 milliards yi nga xam ne def na ko ci li nga xam ne moo di inondation yi ak plan décennal bi nga xam ne nii daanaka ñoom ñoo ko initié woon France daal di xëdem amul lenn loo xam ne nii def nañ ko ci ndax buñ ko ci defoon lu bari rek dina wàññeeku ci wàllum inondation ñoom nag leneen luñ ci xam ne nii ñu ngi ko ci fas yéene def du bokk ak li nga xam ne nii moom la fi gouvernement Macky Sall tappale bi fi nekkoon doon ko def ñu jëm ba tey ci wàllu mbuurkat moom président de la république nee na kenn mënul imaginer lu mat 9 personnes rek yor lu mot 100 parcelles wala lu ko ëpp moom président de la république nee na loolu kenn mënu koo comprendre lu tollook 34 personnes yoo xam ne ni am nañ 186 parcelles yoo xam ne nii ñoom ñoo koy paajoo seen biir président nee na loolu kenn mënu koo comprendre ba tax na rapport yëpp a ngi ci loxoom am na yoo xam ne nii des na waaye lépp rek dina ko jot fii ak ay fan yi néew ba tax na la nga xam ne moo xew ca Mbour 4 dinañ seet nan lañ koy partagé ba kenn ku ne rek gis sa bopp ndax sénégalais boo xar li nga xam ne nii moom moo di xolam rek la nekk ci biir xolam ba du leen lu du kër ak dëkkuwaay bu mucc ayib moom président de la république loolu bokk na ci li nga xam ne nii moom moo ko gën a yitteel bu wàllum santé lépp loo xam ne ni rek fekk nañ ko ci wàllu santé bi moom président de la république nee na ñu ngi fexe def li gën a yéwén li nga xam ne ni ñoom la fi ñi fi nekkoon defoon en tout cas lépp loo xam ne ni war na suñu diggante ak santé lépp loo xam ne ni war na pour sénégalais yi di faju normal am seen carnet de santé normal lépp rek moom président de la république nee na dinañ ci bay waar bu baax a baax ci wàllu li nga xam ne moo di pêche wala bokk ci wàllu napp gi moom président de la république
République nee na def nañ ci lu mucc ayib ndax bateau yu bëri arrêté nañ leen contrat yu bëri arrêté nañ leen ba tax na bateau yi sax yu si bëri de am na foo xam ne ñu ngi leen fay yemale bu ñu fa rombe rek dinañ ko digaale ak ñoom moom président de la République nee na ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum pêche bi si wàllu napp gi daal war nañ leen jàppale ba nga xam ne ni dañ gis seen bopp ci wàllu li nga xam ne moo di napp gi moom président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas ma ngay seet yan endroit rek lay def rek ngir lépp rek nekk ci jàmm ci digganteeg FMI ak Banque mondiale ni nekk ay partenaires yoo xam ne ni ay partenaires yu Sénégal la ba tey baax ki nga xam ne moo di son excellence monsieur le président de la République nee na suñu nekkin ak ñoom amul lenn loo xam ne rek dina ci changé ndax FMI ak li nga xam ne moo di banque mondiale ak yeneen kuréel yoom ñëpp suñuy partenaire la kon liggéey bi nga xam ne ni moom la ñu sumb ak liggéey bi nga xam ne ni moom la ñu na ma def bien vrai que Sénégal am na bor boo xam ne ni jéggi na dayoo ba yegg ca lool waaye du teewut liggéey bi nga xam ne war nañ koo def ak FMI ak li nga xam ne moo di banque mondiale ak yeneen banque yoo xam ne ñu ngi liggéey en tout cas ñu ngi ci bu baax a baax te respecté nañ li nga xam ne nii mooy sunu accord yi ñu signé ak ñoom moom président de la République moo koy xamal nekkinam ca diwaanu fi nga xam ne moo di CEDEAO moom président de la République nee na daal CEDEAO nekk na kuréel boo xam ne nii war nañ ko xoolaat ndax bëri na ay jafe-jafe ba yegg ci loolu ndax bu amee ay réew yoo xam ne nii ña ngay génn biir li nga xam ne moo di CEDEAO leen rek moo ñu war dem waxtaan ak ñoom seet yoon la ñuy def ba ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di CEDEAO wala lan moo leen métti ci biir CEDEAO ak ñoom lan moo tax tey ji ñu nekk des gouvernements yoo xam ne ni ay armée ñoo ko yor lan moo ko waral loolu yëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence monsieur le président de la République nee na lu ñu war a toog waxtaanee la moom ki ne moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tax na ñu tànn koo xam ne nii mooy dox jàmm ci diggante boobu ak les pays du Sahel moom président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ko yitteel mooy ñu fexe ba Afrique rek nekk benn ñu respecté rek kenn ku ne respecté si nit ki sa position waaye ñu seet réew mi ñu seet adduna bi wala boog ñu seet Afrique nan lañ koy doxale ba kenn ku ne rek dina gis sa bopp kenn ku ne rek dina respecté nit ki ci ay position moom président de la République suñu digganteeg France nee na daal lépp lu ñu war suñu digganteeg France te ñu yemale ko kiif kenn ku ne rek la nga war a jot nga jot ko lekk dinañ ci doxal nu mu war a doxee moom ki ne mooy son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy xamle ba tey partenariat yi nga xam ne ni ay ñoom seen siin ak yeneen yoo xam ne ni moom président de la République nee na Sénégal daal ubbeeku na pour ñëpp bu ñu dee ñëwee daal ñëpp la ñuy waxtaanal waaye ñëpp la ñuy jëflanteet moom son excellence monsieur le président de la République ba muy tëj ay kàddoom nag mu ngi jaajëfal ki nga xam ne mooy di le directeur de RTS di ki nga xam ne ni moom mooy Papa Alé Niang ginnaaw ubbeeku ak yaatal bi nga xam ne ni defal na ko ci ci jàkkaarloo bi may ñëpp kenn ku ne rek may seen yëpp ñi nga xam ne mooy seen visibilité moom ki nga xam ne mooy Papa Alé Niang mu ngi ko cay félicité ba baax am na yeneen yoo xam ne ni war na am ñu si woo journalistes yi yëpp kenn ku ne rek boo ci bëggee participer rek moom président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ay wuñ ci kenn moom président de la République am na cant am na mbégte bu baax waaye ñun Sénégalais itam ñoo ko gën a am cant gën ko am mbégte ndax lii bokk na ci loo xamante ni bokk na ci yoonu rupture ndax dañ fi daan nemmeeku ab président boo xam ne nii rek bu fi nekkee saa su bëgg addu ci yu am solo ci réew mi rek day dem ca réew tëgal ya sa réew tubaab ya jàkkaarloo fa ak étranger tubaab jàkkaarloo fa ak média tubaab ba waxtaan ak ñun bu ko defee rek ci ay média tubaab la ñuy dégg ne président kat jël na nangam ak nangam ci réewam waaye ki nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko daal ni nga xam ne ñu ngi koy téye réew mi ñi nga xam ne ñu ngi koy doxalee dina neex ba yegg ca lool ndax Sénégalais yi rek dina kenn ku ne rek dina ci gis sa bopp kenn rek ñenn rek laa xam ne ni pour ñu dund ci réew mi daal dina métti ba yegg ca lool mooy ñu bëgg a jaar ci diggante le son excellence monsieur le président de la République ak son premier ministre ñooñu daal jege xam naa ne daal seen dund ci réew mi daal dina métti ba yegg ca lool ndax la ñu bëgg daal gaw ma ne danañ ko gaaw a am bu baax a baax si ñaar ñooñu ndax ñaar ñooñu daal seen nekkin dara lalu ko lu li nga xam ne ni mooy nekkin bu sincère du lenn intérêt boo xam ne ni moo ko lal diggante son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko kenn ku ne rek fa mu téye sa morom yaakaar naa ne du politique moo leen boole lu bare leen boole kon kenn ku ne rek am nga yar goo xam ne ni kenn ku ne am na éducation boo xam ne ni yaakaar naa ne woor daal mënatu fa am seen diggante woor ci jikko la te ki nga xam ne moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ñu gis ni kooku am nit boo ko déggee muy wax rek nga xam ne kii
amul lenn loo xam ne nii privilège la wala boo ko nguur tiital na ko wala nangam a nangam président bi nga xam ne ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ko dégg rek nga xam ne kii du lenn nguur melul ni Macky Sall mi fi nekk nga xam ne nguur rek ko ñor mooy buur di bu mi lu mu wax noonu la lu mu wax du noonu moom Bassirou Diomaye Faye nee na man daal doxewu ma noonu te loolu lañ koy ñaanal di ko ñaanal rek nguur gi nga xam ne nii moom lañ ko teg ci loxoom ak son premier ministre ak l'ensemble du gouvernement yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla kattanal leen ba lépp loo xam ne nii mébél nañ ko pour Sénégal nekk ci jàmm ba lépp loo xam ne mébéle pour Sénégalais gis seen bopp ba lépp loo xam ne mébél ne pour réew mi di dox normal kenn ku ne gis sa bopp ci réew mi yal na ko yàlla matale ak li nga xam ne moo di Afrique jërë ngeen jëf ci kàddu gi doomu Saloum bi ndaw Kounda bi la l'enfant terrible de Ndiaye Kounda Jambaro ndigal may rabige Kumba Fall Jambaro